ci mbokkali problème muy bugaan mi mu doon woo. bugaan kooku mën naa wuy sur le coup la ko wax ne ko man moom déw ma. mais moom fi ngay jëm jëmuma ko. voilà déw ma parce que xam ay nga lu tax bugaan def na discours boo xam ne vraiment ànd ak sa rafetlu naa ko nag. waaw ndax dafa wax lu am solo. mooy lan ba gis nga biñ ko rakkalee bi mu xoolee mbir mi. ci ni ma jàngatee ni mu waxee. waaw moom xam na ne dañ koo téye ngir jaay doole te man waxoon naa la ne bugaan du bokk. waaw xam nga lu tax ma ne du bokk. te bañ ma dalalee ci télé ba. waaw représentant ba la jëloon ci plateau ba ne woon naa ko du ngeen bokk. faaliwu ma sax. nga waaj faaliwu ma de. waaw te booba xamul tax. fan laa demoon du ngeen bokk. bugaan am na oto yu bëri yu rafet. am na gasoil. am na oto yu bëri yu rafet. am na gasoil te loolu daa baax ci politique ñoom dañuy loué rek te moom du loué am na oto yu rafet yu bëri am na gasoil. loolu moyen la. bugaan am na télé am rajo. waaw am na journal te yëpp xam nañ journal bi ni mu tudd Tribune la tudd. xam nañ rajo bi mu tudd Zik FM la tudd. xam nañ télé bi seen TV la tudd. dañ koy campagnal politicien duñ ko bàyyi muy dem. mu am sax nag lu raw lii lépp. mooy politiciens yi dañoo di taxaw di wax di kàcc di nar di wax du dëgg di wax ba existé ñu def leen ay ministre ñu door am xaalis. moom nag daa jaar ne di business ci fortaat lu jënd ba am xaalis ñu xam kuñ ci turu liggéeykat bu mag a gi bugaan bañ koy xam liggéeykat baa ngi nii lañ ko xamee moom. xamuñ ko ci dara liggéeykat baa ngi nii moom ci loolu la jëlee turam tàggu rafet moom lañ ko xamee moom. kooku politicien du la bàyyi ngeen dugg ci biiram du ko def. duñ ko def moo tax li mu wax ne man élection yi di ñëw kenn mënut a wax ba ma toog sama kër. waaw danaa campagne te lu laal système bi du ma ko laal. wax bu rafet wax dëgg yàlla. mën nañ xalaat ak mën nañ séntu ak bokkam. loolu kay wax na ko. wax na ko ci biir waxam maanaam waxu ko mu leer mais nag junj na ko. xam nga benn man lu laal système bi. du ma ko laal bu kenn wax loolu. ñu ne kon séntu journaliste bi ne ko séntu nañ ko ànd ak Bassirou Diomaye Faye. mu ne luy tee. loolu la wax léegi luy teem jooju. ku laal système bi du ma ko laal waaye ñëwul eggaleel foofu luy teem jooju mu wax nag. politicien daa xaw a wéree ci benn côté. mooy moom ñaare ni jigéen di misaaloo si góor lay misaaloo. mën na laa bëgg waaye bu la koy waaye jigéen mën naa bëgg góor mais bu koy wax. nga seet si ko daal day bëgg nga ñëw. waaw même bu lay wax ñëwal itam dana la waxee noo xam ne yow da nga faaw yaa xam ne kii dina bëgg wax waaye wax ko mu leer. politicien ñaare bu bëggee yow nga ñëw ngir nga jàppale si ko. c'est-à-dire mooy du bëgg moom jaay la boppam. day bëgg Bassirou def ab jéego boobu nag man de bu doon mën a dinaa ko def tey. bu fekkoon yow yaay Bassirou. man bu doon Bassirou Diomaye Faye may Pastef man. waaw danaa seeti bugaan. ndax ñun ndax gis nga Sonko day soxla am bugaan. wala laa jël Idrissa Seck 2019. bu fekkee day xaar négociation te ñoom nee nañ duñ négocier. kay négocier mënut a ñàkk de. partage gâteau yooyu. partage gâteau mën naa bañ a am duñ ko def partage gâteau. du yoon mais négociation mën naa am. xamul tax mën a am. suñ ne bugaan yow bëgg nga jàppaloon ci élection yow loo bëgg ci liggéey bi ñuy liggéey boo liggéey Sonko xam nga nee na. poste yii ngeen di xëccoo amul solo bu dee liggéey rek ngeen bëgg. toog leen liggéey gi ñu seet kam di ngeen liggéey ba doyal. du waxul loolu. léegi poste bi ñun buñu ci demee te Sonko ni ma ko xamee ci bëgg lu baax ak bëgg defarum réew. soo xamee ne bugaan léegi ku ko sant mu defar ko lu ñuy bañ ci jox ko. partage gâteau mooy boo ko joxee mu lekk ko loolu kay kenn du ko nangu xanaa. waaye boo ko joxee bugaan mu liggéey ko loo ciy bañ ci jox ko lu la ngay liggéeylu kay liggéeyloo ki man ak liggéeyloo xam boo ko liggéeyloo moo am résultat loolooy wax bi di loolu moo tax waxtaan mënut a ñàkk te waxtaan itam yonent bi alayhi salaatu wa salaam da ko daan def léeg-léeg am na bis mu ne damaa bëggoon ñu waxtaan man yéen waa Quraysh ndax ne xeex bi dafa yàgg fukki at ñuy xeex na ko sax ma bëggoon ñu am fukki at yoo xam duñu xeex duñu xeexati de len fukki at yi buñu xeex nañ weer gànnaay te wuti xaalis waaw dañu weer gànnaay te seet nu ñu lijjantaate gox bi mu gën a baax ndax xeex bi kat dafa yàgg dafa metti maanaam diir boobu mu joxe ne bu ñu xeex diggante bu am na ci benn satisfaction boo xam ne bu ko ni woon de xeex mën na ko bañ mooy ku mel ni Bougane da ngay dem ne nga wutim réew te yow Sénégal ne nga yow jot ci nga bëgg te ngir yéene koo defar jot ci Sénégal war na laa jaral lu ne ba mu des nag génn sart yi nga xam ne moom l'islam nangu ko diina ji dafa nangu ko jikko ji dafa nangu ko ba mu des génn yooyu maanaam dañuy wax alxuruuj ani temps maanaam génn ak topp xam nga sax loolu nag mooy man de Bougane nee nga yow doo laa système bi man du ma système bi sa télé bii ak sa rajo bii bëgg na soxla naa ko mu nekk aalatu mu nekk jumtuwaay boo xam dama koy jëfandikoo ngir fësal sama message nga ma jëmee ci population bi parce que soxla na loolu parce que yéen ngeen yore procès bu baax itam parfois ngeen négocier ñi yor jumtuwaay yi tax ngeen mën ko jox nit ñi ndax
boo yoree ceeb ak dugub ba koo may maanaam tey jii ci misaal suñu corona bi mu fi amee. gars yi transporteur yor ay camion dañu ne Macky Sall jox ñu ceeb bi ñuy distribuer la ko ci biir réew mi. loolu fay dara. ñoom Macky Sall bañ. parce que daa am ku gagné ñu war koo fay te buñ ko joxee ñee moom la mu war a am comme ay pourcentage su ko jox. léegi nag bu ne lee jox ma support média bi ngir ma wax sama soxla ngir ñun ñu wax ci wax dañ bëgg wax ci Diomaye Faye xam nga loolu baax na sama xalaat boobu. boo gaan sa oto yii ka taal ko defal ñu ci essence wër te moom nee na suudu nee na moom litre essence soxlawu ko nañ jël oto mi dégg nga campagne ko bu jaaree ne ñu jaar ne loolu baax na te bugaan man ci sama xalaat bu gàtt partage gâteau itam pour man mën naa am taxu ko jóg ndax bugaan moom partage gâteau bugaan de mi am ab ministre mun ko am moom loolu moom wóor na moom ndax bugaan fu mu jëm di koy topp ci ay vidéo toppul benn ministre fii Sénégal dégg nga te amul benn poste ministériel te ministre bu ñu wàcc tey bu subaa bu la rombee fi benn oto la yor te moom fukki at mi ngi yor ay oto ak yu jiite doo ku mel noonu da nga koy soxla daal te moom itam moom moo wax li tax nag ñu bëgg ko soxla ndax man bugaan ba mu jaaree ne naka jekk ci man ñi daan attaque ñi ko doon attaqué laaj bi waaye nag comme moom xam na ne li mu doon wuti mënu ko koo am te du ci sonn parce que itam li tax mu taxaw gis nga Abdourahmane Diouf mi dana bëgg a tardeel bëgg a tardeel bugaan comprendre ne ku mu tardeel lay wër te yéen li ma leen wax léegi laa leen di répété laat yéen Abdourahmane Diouf leen yoru nag mu yoru nag aw nagam réer mu ne seen nag sama nag réer na kaay leen wër le ma ko boo leen ko wër le si yéen a ngi ci ay risque ngi seen nag réer waaw suñu nag suñu loxo kat ndax jàll nañ pare na waaw fi may jeexale mooy levée de fonds bi mënu mu cee ñàkk a wax fan yi mi ngi lëmbe dëkk bi ñaari fan ñu dajale ci loo xam ne waa biti réew kese dajale nañ ci 478 millions première bi ñu ko njëkk yoon defee 100 millions la Pastef gépp am muy biti réew ak biir réew mi 100 millions ci lay amoon tey biti réew kese am 478 millions te waa Sénégal ñëwaguñ waaw ban gis-gis nga am ci loolu gis ma am sant yàlla bu baax di jël ci yonte bi waaw di sant yàlla bu baax yàlla fàttiguñu ñun Sénégal yàlla fàttiguñu yéen waa bitim réew ñu joxe xaalis boobu waa Sénégal gi day amaana sax yéen a leen nar a ëpp lu ngeen di joxe waaye li ko waral ñun xam nañ ko ngeen xam ko mooy yéen ñun dañu nañu Sonko def nañu ñun waa Sénégal réew mi mën naa développé ba mel ni France mën naa développé ba mel ni Amérique